yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ni laa tazulu qadama abdin yowma alqiyamati xatta yusala an arbain xisaalin ma yowmal xiyaam kenn ku ne bala ngaa dem sa dëkkuwaay des na la taxawal laaj la ñeenti mbir yoo xam ne ñeenti question yoo xam ne dañ la ko posé boo ci tontoo tontu bu leer sa mbir wér leer soo ci tontuwut nag lu xam di nga am jafe-jafe laaj bu njëkk bi mooy an umrihi fii ma afnaahu sa dund gi ci loo ko passé ci loo ko jeexale dañ la laaj dund gi ci loo ko jeexale su fekkee da nga fee nekkoon di ko jeexale ci soirée yi ak wayeeg musique yi ak làmb ji da nga am problème sëñ bi su fekkee nag da nga ko doon jeexale ci dayre yii moom di nga am xéwal yu rëy yoo xam ne dana la xaar foofu wa an shababihi fii ma ablaahu sa ndaw gi ci loo ko jeexale moom it ndaw gi diir bi nga nekkee ndaw yor kattan ci loo ko jeexale ci loo ko paase moom it ndaw gi su fekkee da nga ko paase ci wër soxna yi ak pecc mi ak làmb ji ak seetaan télé ak football yi su fekkee ci loolu nga jeexal sax ndaw kenn mën la tee am jafe-jafe foofu amut werante wa an maalihi fii min ayna wa fii ma anfaqahu sa alal ji nga yore dañ la laaj foo ko jële dërëm bu ne dañ la laaj foo ko jële dërëm bu ne danañ la laaj foo ko jële moo tax gaa yu baax yi nga xam ne dañoo ragal yàlla ñoom ak ñàkk moo leen gënaloon am ndax ñoom ginnaaw yowmal xiyaam bis bu ne dërëm bu ne dañ la laaj foo ko jële ak foo ko dugal ñaar yooyu dañ la ko laaj mooy ñetteelu question bi beneen bi mooy wa an amalihi wa an ilmihi maada amila fii li nga xamoon ci lu baax loo ca jëf